dalee nag jàmm ci aju news.info ñu indi leen li gën a fës yëglekaay yi 650 millions yi marocains yi jox fondation Marième Faye Sall bii di servir le Sénégal mi ngi wéy di suli coow waaye soxna njiitu réew mi am na ñu ko jàppale waa pale ba dugal nañ ci seeni tànk chargé de mission yi fay liggéey te bokk ci APR ñoo amaloon ndaje ngir teggi bépp wax bu ñaaw ci deru Marième Faye Sall ci la tribune ñoo nga ca naan kuréelu sëriñ yi jéem a yóbbu soxna si ci yoon politique rek a leen tax a jóg beneen kuréelu mbàkki tamit wàllu si na Marième Faye Sall sëriñ yooyu ñoo nga naan ca la tribune giiru sëriñ Touba yaatu na lool waaye ñoom bokkuñ ci ñi jéem a yàqal kenn li yàq ba noppi moom mooy université Cheikh Anta Diop le populaire di wàññi jafe-jafe yi daara ju kawe jii di jànkoonteel 978 professeurs ñoo fa nekk war a jàngalu toll ci 67740 étudiants daara ji tamit manqué na 57077 places jàngalekat yu xarañ yi di catégorie A bariwuñu fa ay vacataires ñoo ni fa gàññ Yankoo ba Seydi yor kàddu syndicat bii di SAES di xamle ni ci ñeenti at yi ñu génn fukk ak juróom benn jàngalekat ñàkk nañ fa seeni bakkan dara waralu ko lu dul liggéey bu bari génnaar jolliwul jëm ci anam yi ñu war a yeesalaate tabax bii di building administratif l'observateur di njort ni marché yaama neex moo lal mbir moomu architecte yi ñoom di ñaawlu xaalis bu bari biñ ci def ngir yeesalaat kese fukki milliards ak juróom-ñaar ci suñuy koppar la defaraat bi laaj ñu koy méngaleeg ñaar fukki milliards ak benn yi war a defar cité de l'émergence toll ci fukki tabax ak juróom-ñaar société bi war a tabax building administratif di Bamba Ndiaye SA ci jaay karo rek lañ ko xamee waa ARMP di kuréel gi seetu bépp marché buy am ci Sénégal ñoom it kenn yëgalu leen dara Makhtar Diop doomu Sénégal bi nekkoon vice président banque mondiale ci wàllu Afrique mel na ni tekki nañ ndomba tànkam le quotidien moo ñu xamal lu ni mel banque mondiale moom di wax ni Makhtar Diop moo bàyyil boppam maanaam démissionné waaye journal bi di njort ni li Makhtar Diop doon yóotu kilifteefu banque africaine de développement boole ci di liggéeyal banque mondiale moom la ay njiitam nanguwul le témoin di laaj ndax Bibo Bouti dina ñëwaat Sénégal ngir ñu àtte ko maître El Hadji Diouf moom ni yaakaarul Bibo dellu si tappale na ba ñu yóbbu ko France ci loo xam ne docteur Sénégal yi mën nañ ko faj ci wàll woowu ba léegi libération di yëgle ne am na 500 000 euros yu ñu tibbee ci compte bancaire Bibo Bouti bu nekk Monaco te àttekat yi Sénégal yi tegoon ko loxo avocat nguur gi ñoom ni Bibo ak ñàkk Bibo lañu yamalee àtteb Karim bi fokk mu àgg Samuel Sarr génn na kaso ubbil Sud Quotidien àndandoo Abdoulaye Wade bi démb la am bàyyeb néggandiku la tribune ni Samuel Sarr ci kër sëriñam bii di Cheikh Saliou Mbacké la jubali jéggalu ko yeesalaat njëbbalam doo ko gis ak Abdoulaye Wade Serigne Mbaye Thiam jëwriñ ji yor wàlla njàngale mi am na lu ko naqari fraude ak ger yi doon la méttoonam njàngalekat yi ay jege ñaaleem taq nañ ci rip l'observateur ni dafa mujj sax teggi seen ndomba tànk ñi jotoon a feeñ ci mbuxum yooyu ñoo leen yoolee chef de cabinet ak ki mu dendal ñoo ko sooke woon xaalis lañu doon laaj ay jàngalekat ngir boole leen ci ñu ni tànn ñu dem ba Vélingara lu doy waar moo fa xew ab xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom benn nekkoon ci buumu sëy moo fa xaru li ko waral ab faram moo ko biiral ba noppi bañ ko lii nekk ci batterie lampe torche la jël naan ko ci wàllu tàggat yaram jongante Sénégal ak Tunisie moo ngi jub si waaye Lamine Sané du ci bokk la tribune di xam ne ni opéré nañ défenseur gaynde yi waaye juróom jàpp juróom-ñaari ay bis lay toog li moo gënoon fa si yëglekaay yi di ñaan gise-gise yi def ndànk ci xar mi di leen jox dig daje jëmi jamono